asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma fukki fan ak ñett ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ñaanuk bés bi yow yàlla nang ma soril jikko yu ñu sib yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi allahuma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawa allahuma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal amaali wal adawa xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibnu Malik yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég xar kanam gi day leer ba mel ne dogitu weer nun nag xamoon nanu loolu ci moom xaddis bi buxaari ak muslim nettal nañ ko an Kaab ibni malikin radiallahu anhu qaal kaana rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ida surra stanaara wajhuhu ka annahu qitiatu qamarin wa kunna nacrifu dalika minhu rawaahu buxaari wa muslim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h24 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent takkusaan 16h24 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent timis 19h0 juróom-ñaari waxtu gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h56 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin